asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen téléspectateur ak téléspectatrice wu Amine TV Dakar ñëwati nañ ci seen émission bu ñuy tuddee 3D 3D di déglu dégg dëgg déglu dégg dëgg ki leen koy présenté di Babacar Diouf ay bés bu ne lay am fii ci Amine TV Dakar bi yoon nag mu ci dalal kàngam bu mag waaw asalaamaaleykum mbokku internetu Amine TV Dakar tey nag dañoo am gan gu mag ñu koy wax Cheikh Ibrahim Dembélé di ko ñu ràññee ci xadara Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñu bàyyi ko ak kàddu bi mu nuyoo balaa ñu dugg ci waxtaan bi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli yaa himmati cheikh wahdiri lana bi hazal maghdar wa tahti fi bi nazaratin tahti lana bi zafar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari lazim. waaw ñu ngi lay nuyu di la gërëm ci sa invitation bi ak yombal gi ñu ko yombal di jiital ci nuyoo bi ci suñu xalif général xaadimul umma l'imam de la fayda di ko ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam te yàggal ko fi yàlla matal ay sembam. salaamaaleykum wa rahmatullah. bu ci topp mooy ñu ngi nuyu suñu sëriñ suñu buntu ci yàlla al arif billah al hujjatul islam xaadimu salaam Cheikh Moustapha Ousseynou Aboubacar Abdoulaye Niass incha allah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara. jërëjëf Cheikh Ibrahim buñ dugg ci waxtaan bi rek fan yi Sénégal mu mel ni coow li xaw na bëri ci diggante wuy buñ nee nag coow li xaw na bëri politique bi moo tax ñuy wax muy au sommet de l'État coow xaw na fa am tuuti ñii ñu ngi naan divergence la ñii nee nañ divergence amul. yow boo ci doon def lecture lan nga mën a wax mbokku sénégalais yi. waaw alhamdulilah ñu ngi rafetlu bu baax ci sa question bi loolu sax moo ñu tax a jóg situation actuelle politique bi nga xam ni jural na fitna askanu Sénégal jural na fitna nekk na stress ci xolu jaamu yàlla yi nekk na stress ci xolu jullit ñi ba tax na lii nii nga xam ne moo xew dalee ko ci bopp bi te ñi ci kaw ñi waa suuf ñoom ñi ngi xool waa kaw donc waa kaw dañoo nekk maanaam waa suuf ñi ngi leen teg seen bët yi ngir royee ci ñoom donc ñoom su fekkee chamaillement dafay am ci kaw kon si suuf waxi nopp maanaam population bi waxi nopp donc ñoom suñ amee ay malentendu ci seen biir dañoo war a concerté wu wala dugg ci seen lieu yoo xam ne ñu lijjanti ko seen biir ba pare maanaam intérêt personnel bi ñu tegee ko ne le jiital intérêt collectif. waaw nguur bi son excellence yor muy président Diomaye Faye du nguuru benn parti nguur la boo xam ne nguuru Sénégal gi askanu Sénégal gi yëpp la donc mu jiital intérêt général moo gën muy jiital intérêt partiel voilà. ñu ngi xaar ci ñoom ngir ñu wàññil ñu denrées alimentaires yi ñu ngi xaar ci ñoom ngir jafe-jafe yi nga xam ni ndaw ñi jeunes yi am nañ ko ci ñàkkum xëy mi ñu utal ñu ci ici buntu nga xam ni ndaw yi danañ am xëy waaye di coow ñii naan fii lañ far ñii naan fee lañ far loolu jëmalewul réew mi kanam. mu mel ni dafa teel loolu sax dogguma la ci niñ ko falee muy 54% yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko fal. mu mel ni teel na lool ci koo xam ne nii amagoo 2 ans ci réew bopp réew mi muy indi ay coow yoo xam ne nii dafa jëm 2029. te loolu bu amee daal dafa bett ñu bëree bëri looloo tax sax ñu bëri frustré wu ci stressé wu ñu ci bëri feebar si. te li ci gën a jaaxal nit ñi tam
coow li ak li muy am ci suuf rek la mais ci kaw boo xoolee daf lay mel ni maanaam problème amu fa. loolu tam am nga ci lecture ni ñu mel boo xoolee même ba ci conseil des ministres bu démb bi. boo xoolee da ngay ni ñii amuñu problème. mais pourtant population bi ci suuf ñoom ñu ngi souffrir ci li xew nii. ñii mënatu ñoo nelaw ñii lekkatuñ ci ndax problème bi. te ci kaw mu mel ni dara xewul. loolu ban lecture nga ciy def. waaw loolu dañuy camoufler rek xam nga état moo nekk le plus informé du monde. état képp kuy am information ci àdduna bi wala képp kuy am information ci réewam moo la ko ëppale. donc li njaboot gi nga xam ni ñu ngi koy discuter àgg na ba ci nopp état. te le premier ministre Ousmane Sonko daanaka lépp loo xam ne dafay xew au sein de l'état wala dafa doon xew au sein du parti su ci dara amee da daan génn mais malgré ñi ngi attaqué son président deful benn réaction. ba pare yeneen éléments yi nga xam ni ñoo bàyyeekoo ci parti bi nga xam ni mooy parti Diomaye président wala Pastef il attaque ñoo xam ni ñoom ñooñu ko jox ñooñu joxoñooñ président bi ba pare ñuy ñëw di yàq deram loolu tamit dafay xaw a doy waar ci comme ni nga wax rek 5 ans lañ fal président Diomaye Faye. Diomaye mooy jëmm ji Diomaye mooy esprit groupe bi. ñi ci des ñëpp ay membre lañ ñii ay loxo lañ ñii ay tànk lañ ñii lañ ay bët lañ waaye Diomaye moom la fi yàlla tegagum te nguur saxut. kilifa lenn rek la am muy sagam mooy su joxoñee ñi nga xam ni moo leen ilif ñu topp ci ginnaawam waaye su signé décret fii wala mu joxoñ dara ñi nga xam ni ñoom la jaboote nanguwuñ ci ànduñu ci wala di ci kaas loolu tamit dafay xaw a indi fitna ku rëy yokk si fitna bi nga xam ni sénégalais yi moom lañ am. mu mel ni loolu noonu sax est-ce que du looloo gën a indi problème bi ndax boo xoolee ñoom ci seen campagne bokkoon na ci seen campagne mooy di xeex transhumance wala mais le fait que ñuy indi ñeneen ñoo xam ne nii ña leen doon xeex pour duñu accéder ci réew mi ñooñu la ñuy dajalewaat di ko indi ci réew mi te ñoom seen campagne bokkoon na ci xeex lu mel noonu. est-ce que du loolu tam bokk na ci li gën a indi coow li. waaw bokkoon na ci mais soo seetloo sama njëlbéenu waxtaan maa ngi la ciy wax ne la suñu jëlee Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk warta am xaaji ak seen soo gisee nit kii am na compétence yi am na mérite yi pour diriger un certain poste waruñoo xool ndax ci coalition bi la bokk waruñoo xool ndax ci Pastef la bokk dañ ko war a jiital ngir xam-xamam ndax xam-xamam amaana mën naa amal njëriñ askan wi donc loolu c'est une grande erreur waaw c'est une grande erreur ñu ngi koy naqarlu bu baax ndax yenn yi ci bëri xër la ndax Baye radiyallahu anhu dafa daan nettali ne ñaari buur koo xam ne buur boo xam ne ilifoon na àdduna bi yëpp ba mu des benn koñ boobu ilifu ko mu ne daf koy dem ilife malgré li mu yor ci nguur yëpp mu dem xeex ak buur bu ndaw boobu buur boo xam ne benn koñ rek la ilif buur bu ndaw bi daal di koy daan duma ko gañe ko par la bataille gañe ko ci xeex mu mujj wëlbatiku perte gouvernance am yëpp yi mu amoon malgré dayoom bi mu doon pesé ci àdduna ba tax na buur bu ndaw bi emprisonné buur bu mag bi ba mu ko emprisonné fi xaji daan naan mu utal ko fa ndox bool yi nga xam ni mala yi ñëw si daan lekk mu tegal ko fa daggitu mburu ci biir fiñ ko tëj buur bi nee na solol leen ko mbooleemi teranga solol leen ko mbooleemi richesse ci biir néeg bi
ñu seetaan ko bañ ko seetaanee ñu gis ni alal gi amu ci soxla waaye mi ngi yem ci kaasu ndoxam ak ci mburóom donc ba tax na buur bi ñëw ci moom ne ko waaye yow li ma la defal lépp ci biir néeg ma gis ni mbir yi nekk fii yëpp utiliser woo ci dara waaye yaa ngi utiliser mburu mi ak ndox bi ne ko jamono ji tey sama àdduna mburu ak ndox bi rek laa ci soxla doy na sax waaye di wax ni kon su fekkee ni doomu aadama mburu ak ndox rek doy su fekkee ni doy na ko warta sànq dundam ci di fàtt yàlla lépp lu mu war a ne def ci war a fàttaliku yàlla ba tax na maanaam euphorie bi dafa war a wàññeeku yow jox nañ la benn partiel jox nañ la benn partiel ci loo xam ne yow yaay chef du gouvernement yow yaa jiite gouvernement bi yëpp daanaka ki nga fal joxoñ ñu ko yow yaa ñu ko joxoñ ne diw mooy yow yaay moom ba ngeen convaincre ñu voter ko ngal la waay nañ ko jàppale nañ ko dooleel ngir mu mën a 3 ans yi ko fi dese mu bàyyi fi ay projet yu baax ak ay réalisation yu baax ak yéwénal dundu askan wi waaye su fekkee ni dañ koy fakkatal wala di ko faagaagal wala sa ñenn sa ñooñu waa parti di jug di ko attaqué di dal ci kanam te yow it te yaay seen kilifa ñoom ñëpp soo waxoon ñu noppi ñoom ñëpp danañ nopp loolu daanaka jaaduwul daal waaw. mu mel ni bu ma la déggee attaque yooyu dafa mel ni maanaam responsabilité tey moom bu ma la déggee mooy Ousmane Sonko premier ministre. mënoon na ko jeexal tey. waaw mais attaque yooyu dafa mel ni attaque yooyu avant muy ñëw au contraire bi la woon maanaam dañ doon attaqué président Diomaye comme ni ñu koy waxee patriotes yi wala militants yi di jóg di défendre président Diomaye mais xëy na problème bi li ko waral maanaam dafa léegi contraire bi la ndax premier ministre moom da doon jooy lu mel noonu ndax dañ ko doon saaga wala yu demee noonu mu wax na ko sax nee na dañ may saaga wala yooyu te yow loolu yow mënoon nga ko arrêté tey mais mu gis ne loolu arrêté wuñ ko te buñ saagawaan président wala yu demee noonu ñu jóg lijjanti loolu mu jeex mu mel ni kon dafa am lu manqué maanaam dafa mel ni dafa am leneen daal loo xam ne xew na ci diggante bi loo xam ne xëy na ñun nag mënu ñoo xam lan la ci diggante ñoom ñaar ci président bi ak premier ministre bi ndax waruñu normalement man ci li ma gis li nga xam ne sénégalais loolu lañ gis ndax sénégalais buñ falee Diomaye dafa mel ni Ousmane Sonko moo leen jaay Diomaye ndax Diomaye kenn xamu ko wax waaw donc man ma jàpp ne kon est-ce que du li ñuy wax ne le petit merci est-ce que Diomaye le petit merci boobu noonu nga xam ne moom la Ousmane Sonko di jooy nga xam ne justice ci wàllu justice waroon nañ koo setal sangaat ko ba mu set wecc est-ce que du loolu tam la président Ousmane Sonko di jooy boobu waaw xam nga njiit soo jiitee dara premier caractère bi nga war a am mooy nga muñ ndax yaa jiitu te soo jiitoo soo bëggee tontu ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw su boobaa da ngay yem ak ñoom wala ñu devancer la wala ñu toll ak yow xeex nga nguur ba yàlla jox la nguur jaaree ko ci ay difficultés yu métti yoo xam ne umpul benn Sénégalais donc yu ndaw yi ñu koy wax wala saaga yu ñu koy wax loolu daf ko war a jël teg ko ci ginnaawam sànni ko xool nu muy régler situation sénégalaise. muy même en dehors de saaga yi sax ci wàllu justice sax la gën a xeex mu mel ni ci problème mu le fameux dossier de Mame Mbaye Niang nga xam ne moom moo ko tere woon a bokk ci élection yi ba tax moom mu jël candidature am jox ko président Diomaye mu mel ni loolu bokk na ci li gën a naqar li leen gën a naqari est-ce que jàppoon itam au retour président Diomaye ci loolu la waroon nga njëkk a taxaw nga xam ne da koy seetal moom ci loolu dossier boobu nga xam ne dossier la boo xam ne wax dëgg yàlla jaruloon ñu ciy kale candidature sénégalais est-ce que jàppoon itam loolu bokk na ci li gën a naqari militants yi ba ñuy génn di kaas
dañuy génn di kaas waaw mun naa am waaye mbiru justice loolu nañ ko bàyyi ak justice bàyyi ko ci loxoy comme mbir baa ngi ci loxoy justice Diomaye amul ku mu war a setal wala ku mu war a tilimal ku ci nekk dafa am tâche bu la war. non c'est-à-dire bu ñu waxee loolu maanaam dañoo bëgg a wax ne rek maanaam du moom moo koy setal mais comme ni mu ko waxee ci rapport xam nga nee nañ sànq fan yee dégg naa ñu ne bon xaw ma moo ko wax xaw ma mais réseau yaa ngi koy jàllale nee nañ ci problème Mimi Touré bi nee nañ rapport commandité la donc mu mel ni loolu dafa yàgg ci réew mi te comme ñoom dañoo ñëw nag pour lépp loo xam ne nii lu nekkoon injustice la ñu fexe ba mu nekk mu jóge ci réew mi mais loolu nag man est-ce que jàppoon itam balaa muy mun a am il faut li fi nekkoon injustice yëpp nga dindi loolu comme nag góor ga joxe woon pale dindi lépp lu fi nekkoon injustice ba ñëpp yem nga door a nag bàyyi justice mu door a libre nga jox ko liberté am jàppoo loolu tam. waaw loolu tamit lu mën a nekk la waaw lu mën a nekk la waaye en tout cas daal comme mbirum justice la xam naa du ma ci mën a sori. léegi bu fekkee ne yow am nga yow problème bi nii divergence bi am nii ñu Sénégal yëpp di ko coow yow boo ci doon joxe saafara wala lii la ci yàlla woon ci wàllu baati nag wala lu munti doon rek yow lan nga mën a wax sénégalais yi. waaw alhamdulilah divergence bi xew mooy ñun ñëpp dalee ko ci premier ministre ay zéro lañ. un bi mooy président Diomaye su zéro yëpp rangé woo ci ginnaaw un su boobaa un dana mën a am pouvoir d'achat bu ëpp mais zéro bu ci génn dem beru su boobaa doo jëriñ sa bopp teg ci doo jëriñ askan wi ndax ñëpp xam nañ ni soo jëlee 10 francs nga yokk ci zéro daf lay jox 100 francs soo jëlee beneen zéro yokk ko ci mu jox la 1000 francs soo jëlee beneen zéro mu jox la 10 000 ñëpp xam nañu li 10 000 mën a jënd 1000 francs mënu ko jënd donc ñun ñëpp suñu àndoo bootu ci ginnaaw Diomaye lu mu joxoñ wala lu mu signé ñu nangul ko wala kum fal ne gis ni kii mën naa jëmal askan wi réew mi ci kanam ñu nangu ko te xam ne mooy suñu njiit moom la ñu yàlla tànnal su ko defee su boobaa benn problème du am li amaana nag révélation yi nga xam ne moo ñu tax a jóg parce que ñun mbiru politique ñun du suñu yëf. effectivement mbiru politique bi sa yëf loolu dañ ko ci ñambaas noonu rek mais yow maanaam li la tax a jóg dëgg-dëgg mooy da ngay gëstu da nga nekk nitu koo xam ne nii da ngay dugg ay xalwa wala da ngay gëstu ci yàlla xëy na yàlla nag moom moo la baaxee ay mbir moo tax révélation yi nga bëgg a def nii xëy na yàlla moo la orienté tey pour nga gis loo xam ne nii xëy na boo ko waxee population buñ ci maanaam mun na am saafara ci divergence bi am nii loolu sax moo yokk a tax tey ñu ñëw seet si la pour waxtaan ak yow. waaw lu wér liñ ci yàlla wan ci ñoom ñaar seen diggante ala kulli haali ñoom ñaar